donc retour bouton mooy B bi ah. ok bon bouton pour ñi ko xam mooy poussoir bi rek quoi B bi foo ko gisee mooy retour poussoir bi nga ko war a branché xam nga poussoir bi dafa am neutre ak retour voilà c'est bon maanaam kon ce qui veut dire que branché nañ phase bi ci 4 bi mooy L bi. retour poussoir branché nañ ko ci B bi mooy bouton donc B bi rek boo gisee di nga xam ne bouton la donc léegi neutre bi ngay branché waaw neutre bi jóge fii nii sortie bi waaw moom ngay branché N bi fii ci N bi waaw. branché nañ 3 bornes yi branché nañu retour bouton poussoir bi maanaam retour poussoir mooy B bi. branché nañ neutre salaamaaleykum sama mbokk yi ziar naa leen j'espère que yéen a ngi am jàmm donc ma woon leen câblage minuterie yi donc minuterie yi bon taamu nañ ko souvent ci lampe extérieure yi mais boobu c'est plutôt interrupteur horaire boo xam ne day tàq heure di fay heure mais minuterie yi dañ ko taamu ci escalier yi. bon d'habitude ci escalier lañ ëpp luñ koy def donc pour wan leen câblage bi donc N parce que tam électricien yi nekkul ñu ko def théorie aussi il faut ñuy comprendre ante quoi nekkul ñu ko def théorie donc il faut tam ñuy sottante xalaat di xama di yaatal donc N foo leen ko gis N bi neutre la donc neutre bi day jóge fii ñëw ci neutre bi parce que bii moo ko commandé léegi B bi boo ko gisee mooy retour bouton mooy bouton bi. bon su ma nee bouton mooy poussoir bi quoi bi ñuy bës donc bi ñuy bës retouram moom moo nekk nii donc xam nga bouton boobu day am neutre day am bouton day am retour donc bii moo jóge ci poussoir bi donc ñu ñëw fii bii mooy phase bi L foo ko gis L phase la donc L bi mooy phase moom moo ñëw fii nii ok. léegi retour lampe bi moo nekk nii moo nekk ci 4 bi nii retour lampe bi moo nekk ci borne 4 bi nii moo def nii bii moo dem ci lampe bi ok donc B comme bouton déjà français lañ sax français la ñuy wax donc dañuy gën a comprendre parce que li français ñoo ko defar B bouton N neutre bon neutre moom boo xoolee ligne poussoir yi seen neutre ak lampe yëpp boo xoolee ñoo bokk benn ligne ok donc léegi fii. lii nii li nga xam ne da nga koy bës ni mu wàcc takk boo bëggee mu def direct la maanaam boo bëggee mu nekk mu taax automatiquement quoi nii takk mu taax parce que am na minuterie yoo xam ne dañu am problème boo bësee fii rek day taax guddi nga def nii mu taax la boo xëyee nga fay ko ok donc boo bëggee mu nekk minuterie muy kii ci horloge bi da ngay def nii takk yéegal donc fii mooy bouton yi quoi donc gis ngeen fii mooy réglage minuterie minute bi quoi. loolu nga def ko 2 ça dépend si escalier bi ban niveau la parce que je pense que bu fekkee ay R+4 R+5 mais boo nga def ko 2 ba 3 minutes ba 4 minutes parce que souvent boo leen régler minuterie aussi da ngeen di sóoraale comme am na nit yoo xam ne dañoo yéex ay handicapé lañ dañuy yéex a yéeg quoi yéex a àgg si kaw bu fekkee xale yi moom bon bu nekkee ay jeunes kese moom kiiwul mais daal da ngay sóoraale ne fii ba 5e étage def ko 4 minutes parce que bu fekkee mag koo xam ne dafa am problème genou wala yooyu xam nga wala ku yor beeke xam nga bu bësee balaa muy eggaat fu mu jëm day xaw a day yéex donc def ko 4 ok wala 5 ça dépend si ban niveau escalier bi ban niveau la quoi donc fii itam il faut nga am disjoncteur de protection buy protéger lii nga xam ne arrivé courant fii lay jógee soo ko wàcc si fii mooy commandé fii su amee problème fii mooy takk mooy disjoncteur ok